أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal bu baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp vidéo yi di am yaakaar ne mboolem vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci chaîne bi yéen a ngi ci jariñu bu baax di fàttali yow mi mujjee ñëw tey seetaan vidéo bi bu dee abonné goo rek mën nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom na mu gën a yaatoo rek ci la gëne xanaa tey mbokk yi dañ leen indil benn secret bu ama am solo muy secret fay wax mooy wax lu mu rëy secret bi nii ñu koy waxe nii boo ko defee rek insha allahu rabbi wax ji lu mu rëy dina mujj sedd guyu muy secret bu ama am solo ñu teewlu ko bu baax nag nii ñu koy waxe beneen bi ci toppan mooy ci biir secret bi balay jeex insha allah dinañ leen jox benn waxtu woo xam ne képp ku ci def lu mel ne fay wax muy lu mel ne secret bi képp ku koy def ci waxtu woowu wala nga ciy def lu mel ne secret nopp wala secret not ci waxtu woowu boo koy def rek insha allah rabbi pour nga am ci résultat dina yomb lool insha allah xanaa di wax ne mboolem secret yi nga xam ne ñi ngi koy dugal ci scène bi koo xamante ni am na lu desee leer ci yow rek mën nga bind sab laaj ci commentaire yi wala nga woote ci numéro bi insha allah rabbi des na la ko leeral ba mu leer di wax mbokk yi bëgg bokk ci groupe bu whatsapp bi tamit koo xamante ni bëgg nga ci bokk rek mën nga ñu contacter ci numéro bi insha allah rabbi dinañ la wax condition yi ñuy dugg ci groupe bi waaw ndax groupe bu whatsapp bi dafa am condition ndax groupe boobu tamit ay secret spécial yoo xam ne yow spécial la dañ fay dugal muy secret yu am solo lañ fay def moo tax képp ku ci bëgg a bokk mën nga ñu contacter ci numéro bi koo xam ne tamit da nga bëgg a def lu mel ne listixaar man nga woote ci numéro bi rek insha allahu rabbi foo nekk moo xam ci réew mi wala ci bitim réew dees na la defal listixaar ca na mu gën a leere insha allahu rabbi kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi waaw secret fay wax bi nii nga ko gise nii ci kayit wi muy al yawma naqtimu ala afwahihim al yawma naqtimu ala afwahihim nii nga ko bind gise nii muy al yawma ñu ubbi mim gi naqtimu ñu ubbi mim bi ala afwahihim moom it ñu ubbi mim gi ci biir seeni miim gu ci nekk miim gu njëkk gi yaa ngi gis ñu bind ci summun miimu ñaareel gi ñu bind ci bukmun miimu ñetteel gi ñu bind ci xumyun waaw al yawma naqtimu ala afwahihim gun dugal summun bukmun xumyun boo ko bindee nii nga ko gisee nii nga bind ko ba pare yaatal miimu al yawma yaatal miimu naqtimu yaatal miimu ala afwahihim dugal ci biir summun nga yaatal miim gi bukkumun nga yaatal miim gi xumyun moom it nga yaatal miim gi ni nga ko defee nii boo ko yaatalee ba pare coow li nga xamante ni mooy li am coow loolu jëmmi coow li danga koy bind ci biir miim gi ki nga xamante ni moom moo waral coow li mooy que ëpp problème yi daal fam comme ci misaal Moodu moo tooñ Demba tooñeen wu rëy booy bind da ngay bind turu Demba ci biir bind problème bi lépp ni mu demee ci biir boo ko bindee nii ba noppi nga wut aw bëy woo xam ne bëy wenn melo la maanaam boo ko bindee nii ba pare nga wut aw bëy woo xam ne bëy wenn melo la lii nga bind nii mun al yawma naqtimu ala afwahihim gun ubbi miim gi dugal ci biir summun bukmun umyun moom it nga dugal ko ci biir def turu
ka nga joteel def problème yi ci biir boo paree këyit wii nii da nga koy def saafara boo paree boo ko defee saafara ba pare nga wut bëy woo xam ne bëy wenn melo la saafara ci boo ko defee da ngay gas lu mel ne am pax ngay gas boo ko gasee ba mu xóot nga wut xal maanaam këriñ lu yees ceq boyal ko ba mu boy maanaam ba xal yi boy lool nga jël xal yi dugal ci biir pax mi bu dugalee ci biir pax mi jël saafara soosu noonu maanaam faye ko xal yi boo ko fayee ba pare bëy wi nga xam ne moom nga jëndoon moom ngay ñëw ba ci wetu pax mi foofu ngay rayee bëy moom it bëy boo koy rey da nga ci yéene coow li muy rey nga yéene ci yëf yi ni mu demee lépp boo paree nga rey bëy wi boo reyee bëy wi nga saam bëy wi juróom-ñaari saam yu bokkut nga saraxe ko yow mi nag bul lekk ci bëy wi mbokk yi secret bii ñu joxe nii de nii ñu ko waxee nii jafe-jafe lu ak problème lu mu rëy fay wax gii ñu wax boo ko defee nii insha allahu rabbi suñ boroom dina la musal ci loolu maanaam wax jooju moom dina fay insha allah muy secret bu am solo boo xamante ni bu mata def la muy secret bu am solo bu mata def xanaa di fàttali lenn mbokk yi rek waaw di leen ko fàttaliwaat koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek te abonné goo nga abonné ci chaîne bi tey gën a partage vidéo yi ci Facebook ak WhatsApp ak foo xam ne boo ko fa defee nit ñi jariñoo ko rek nga def ko partage ko mbokk yi bëgg bokk ci groupe bu WhatsApp bi tamit man nañu contacter ci numéro bi rek insha allah rabbi dinañ leen wax condition yi nga xam ne moom la ñuy bokk ci groupe bu WhatsApp bi ñi nga xamante ni dafa am yeneen secret tamit yu ñuy bëgg koo xamante ni demande nga ñu ko rek te secret yi nga bëgg bokk ci secret yi nga xam ne bokk na ci yéen mën a génne insha allah rabbi ñu baax waaye nag am na secret yoo xamante ni moom dëgg am na secret yoo xam ne